julli dafa jot nga xam ne waxtu jot na nga ne naa jóg jàpp seytaane la waxtu yaatu na mën nga àggali bi nga doon def mën nga def nii mën nga def nii ah boo néewee foofu kàttanu ngëm bu sa kàttanu ngëm woyefee nga xaar tuuti ci toog ci lu ko jarul boo amee kàttanu ngëm gu ko mën ci wet googu ba daaneel ko nga jóg ne bërit boo jógee tàmbali julli mu dugal ci say cër tàyyeel dugal ci sa xol ay xalaat dugal ci sa bopp ay xalaati àddina xalaat yi nga amoon problème yi nga amoon ñi nga diggaaleeloon loo bëggoon loo doon wut yépp xalaat yi yépp dal di ñëwandoo ci sa bopp benn yoon nga di ko xalaat ba ne assalaamu aleykum doo am ca julli ga dara tax teewlu dañ koy jàng teewlu da nga ci njëkk a tàggat sa bopp bala ngay mën a teewlu si julli da ngay teewlu ci lu dul julli da ngay faral di toog di xalaat sa traayu bàmmeel di xalaat laaj te di la malaayika yu tar yu raglu yooyu nga xam ne malaayika yi seen yi def sax ci seen bopp dañ leen a ragal ñemewuñ leen nga di ko xalaat di xalaat na ngay ameew lay yi ëllëg di xalaat lëndamaayu bàmmeel ak diisaayu suuf si di xalaat rocci ruu sukuraat ak ni mu tiise di xalaat xaq yi di xalaat yooyu yëpp di xalaat li nga weesu li nga ci sàggan di xalaat li sa kanam xamuloo da nga tële xamuloo fu la dee di fekk te al mar'u yamutu ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma yamutu alayhi ala ma mata alayhi ngay xalaat yooyu yëpp da nga tàmm xalaat ba soo ka bare sa xel dootu mën a dem mukk ci mbiri adduna da ngay tiit yooyu rek la sa xel di dem